بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نoo sant Boroom bi tabaraka wa taala di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellu si jataay setantal téere Boroom bi tabaraka wa taala naaw bañ jeexale saar yi di suratu al-Hujuraat. tey ñu war a tàmbali saar yi di suratu al-Fath. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Boroom bi tabaraka wa taala yombalay ci waxtu wi ci aayaat yi ñu jàng ci tàmbali suratul Fath. noonu la saar wi tudd suratul Fath, di saar woo xam ne mi ngi wàcc diggante Makka ak Madina, wante ne dañ koy boole ci madaniya, maanaam suratul madaniya. te lañu waxoon ci li wér ci waxi boroom xam-xam yi ne makkiya mooy lépp lu wàcc lu jiitu gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saar yooyu lañuy tuddee makkiya. madaniya mooy lépp lu wàcc gannaaw gàddaay gi, moo xam Madina la wàcc wala wàccul Madina, ndax saar wi mi ngi wàcc bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàññeeku ca Xudaybiya di dellu Madina. ci yoon wi la wàcc, waaye madaniya lañ koy boole ndax gannaaw gàddaay gi la, ci atum juróom benn ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Madina wuti Makka ngir umra ànd ak saxaaba ya ñu tolloon ci 1400. waaye biñ demee ci ba toll ci barab bi ñu naan Xudaybiya am lu fa xew. loolu dina ñëw insha allahu taala nettali boobu nga xam ne moo tax saar wi wàcc. mu nekkoon ubbite bu rëy ñeel lislaam, moo tax ñu tuddee ko Fath.
ndax alfatxu borom bi tabaraka wa taala bi mu ne inna fataxnaa laka fatxan mubiina an borom bi tabaraka wa taala maa la ubbil yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ubbi bu biir bu fës. am na ñu jortoon ne fatxu makka la. fatxu makka lu siiw la ci juróom-ñetteeli at ci gàddaay ga la woon, waaye fatxu makka am na fatxu bu ko jiitu muy fatxul xudaybiya. loolu tax albara ibni aazib radiyallahu taala anhu daan wax naan tacudduuna alfatxa antum fatxa makka qad kaana fatxu makka fatxan wa inna lanacuddu alfatxa baycata ridwaan fatxa alxudaybiya kama cinda albuxaariyi raximahu llah, comme ni ko alimaam albuxaari raximahu llah nettale. moom albara daan wax nit ñi naan yéen day da ngeen a jàpp ne fatxu mooy fatxu Makka. dëgg la, fatxu Makka fatxu la, maanaam ubbi gu rëy la ci lislaam, ubbite gu rëy la gu borom bi tabaraka wa taala defal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu ubbee Makka, jëlee fa lépp lu doon bokkaale. Makka mujj nekk dëkkub lislaam gannaaw ba mu nekkee dëkkub kéefar ak bokkaale. dëgg la, fatxu gu rëy la Makka, waaye day nun saxaaba yi la ñuy jàppee fatx mooy bay'at ridwaan, mooy bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Madina jëm Makka ngir umra, yeggee Xudaybiya ñu tere ko dugg Makka, tere ko umra. mu metti woon lool ci saxaaba yi, waaye ndekete loolu yi ubbite gu rëy la nar a nekkal lislaam, ubbite gu rëy, maanaam fursa la woon gu rëy rëy ñeel jullit ñi, ndax gannaaw bo am lu bari lu doxee digganteem ak yéeféer yi dina ñëw insha allah, ba ñu mujjee dëppoo signé pacte seen diggante ay tomb yoo xam ne dañ ci d'accord. bokk na ci tomb yooya bàyyi bu ñuy bàyyi xeex bi seen diggante fukki at, te ngànnaay yi fukki at kenn du dal sa moroom. loolu nekkoon fursa gu rëy a rëy jullit ñi di ci leeral li nga xam ne lislaam ñu bare bari dugg ci lislaam. mu nekkoon fatxu gu rëy ak yeneen yoo xam ne insha allahu taala dina leer ci saar yi. kon loo tax ñu tuddee ko suratul fath, suratu alfath. moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci saar yi ne haada al-fathu al-madkuuru huwa sulhu al-Hudaybiya. loolu li gën a wér, fatxu gi ñu wax fii ci saar yi, ubbite gi liñ ci jublu mooy sulhu al-Hudaybiya, muy la doxoon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefar yi ca Hudaybiya. nekkoon atum juróom-benn, nekkoon ci weer wi ñu nekk muy Dul Qaada, ci Dul Qaada la woon. mu ne xiina sadda almushrikuuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lamma jaa muctamiran fi qissatin tawila. ba nga xamee ne yéefar yi bokkaalekat yi baare nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko doo dugg Màkk, te Xudaybiya ak Màkk daanaka benn la. nga jóge ba Madina, xam ne Madina ak Makka 400 et quelques kilomètres, ak jamono yooyu ni tukki mettee, ci dara taxu leen woon jóg lu dul umra, xeex taxu leen jóg, leneen taxu leen jóg. waaye ñu ne ko mukk ren moom doo fi dugg, xanaa déwén. waaye loolu mu ngi nekk xéewal ci jullit ñi. mu ne saara آخر أمرها أن صالحهم رسول الله صلى الله عليه وسلم على وضع الحرب بينه وبينهم 10 سنين. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj signé ak ñoom benn pacte boo xam dafa am ay tomb yu ñuy dëppoo. bokkoon na ci tomb yooya bàyyi gi ñuy bàyyi xeex seen diggante fukki at. wa ala an ya'tamira min al-'aam al-muqbil, kadhalika yéefari ne ko
ren moom doo umra ndax dañuy bañ nit ñi naan da ngeen ñoo forcé ëpp ñu doole dugg Màkka ren moom dellu leen ba déwén ngeen umra. wa ala anna man araada an yadxula fi ahdi qurayshin wa xilfihim daxal wa man ahabba an yadxula fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aqdihi faal. kadalika bokkoon na sa lañu dëppoo ne képp ku bëgg coaliser ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk ci giir arab yi ak xeet yi nga ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku bëgg coaliser ak Quraysh yéefar yi ak bokkaalekat yi ànd ak ñoom ci xeex yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga ànd ak Quraysh. mu ne wa bi sababi dalika lamma amina annaas ba'duhum ba'dan ittasaat daairatu da'wa li diinillahi azza wa jal wa saara kullu mu'minin bi ayyi mahallin kaana min tilka al-aqtaar yatamakkanu min daalik. loolu nekkoon fursa ak chance bu rëy nit ñi nekk ci sécurité, xeex amatul, mbir yi dal, ñi leeral diine ji, daawa bi di yaatu fu bare ci kaw suuf, ñu bare dugg ci lislaam. wa amkana alxariisu ala alwuquuf ala xaqiqati lislaam. yéefar yi nga xam ne bëgg nañoo xam sa dëgg-dëgg lislaam ñu xamal leen ko ci ak dal. fa daxala annaasu fi tilka almudda fi diinillahi afwaajan. nit ñi ci période yooyu noonu ñu bare dugg ci lislaam nekkoon ay mbooloo ki mbooloo. fa lidalika sammaahu allahu fatxan. kon looloo tax borom bi tabaraka wa taala tuddee ko fatxu la, ne loolu fatxu la, loolu ubbite la. wasafahu bi annahu fatxun mubiin. mu melal ubbite googi ne ubbite gu bir la gu fës, ne inna fataxnaa laka fatxan mubiina, ay zaahir jali. wa dalika li anna almaqsuuda fi fatxi albuldaan fi fatxi buldaani almushrikiin i'zaazu diinillah wa intisaaru almuslimiin. nee na liñ jublu nag ci ubbi dëkk yi mooy dugal fa li nga xam ne mooy diine yàlla ji am ndam, jullit ñi kawe. nekkul objectif bi même xare yi nga xam ne lislaam rëdd na ko muy jihaad ak xeex, nekkul ne fitna nit ñi moo ko tax a jóg wala tuur seen deret. déedéet, nit ñi dugg ci diine moo ko tax a jóg. nit ñëpp ànd ci jaamu yàlla bañ koo bokkaaleeg dara moo ko tax a jóg. wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu xarewaan aw nit du ñëw rek dal seen kaw, danañ leeral lislaam ak li ko tax a jóg, jox leen chance ci ñu tànn benn ci ñett. imma ñu dugg ci lislaam jàmm ne ñooy, mbaa ñu des ci seen diine ya ndéem waa ahlul kitaab lañ ak majuus, di fay lempo lislaam di àtte, romb leen continuer daawaam. walla bu fekkee benn ci yooyu nanguwuñ ko moom faw xare day am. loolu la ko yàlla digal. kon nee na loolu mooy jubluwaay bi. wa hada xasala bi dalika alfatx. loolu nag amoon na ci maanaam ubbite gi borom bi tabaraka wa taala ubbil leen ci at moom ak at ya sa topp. mu ne wa rattaba allahu ala hada alfatx iddata umuur. te ubbite googi amoon na leneen lu si topp lu bari ci ay mbir yoo xam ne jullit ñi jëlee nañ ci ay xéewal yu màgg moo tax yeesaay mbir bu ne kët ne jonn ak na muy diisee ak nit ñi lañ cay xalaat, fekk la sa borom bi tabaraka wa taala nam ci ay xéewal moom rek moom moo ko xam, ndax metti woon na lool ci jullit ñi. ndax pacte yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé ak yéefar yi keroog, booy xool li feeñ danga naan lii ci saalixu yéefar yi la féete. maanaam yéefar yi daal ñoo ko ci jekku ci lu bare ba Omar sax
ak ñu bari ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim bi yenente bi som di d'accord naan Ali bindal ba Suhayl ibn Amr ñëwee ci côté yéefar yi ngir dëppoo ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci yéen ñi dëppoo bokk na sa képp ku jóge woon Makka bëgg dugg ci lislaam dem Madina fekk yenente bi sallallahu alayhi wasallam na ko delloo dafay delloo waa Makka te képp ku jógee Madina delluwaat Makka waa Makka duñ ko delloo. bokkoon na ci comme liñ junj sànq ci bàyyi gi ñuy bàyyi xare fukki at ak képp ku bëgg coaliser ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom képp ku bëgg coaliser ak yéefar yi dem ci ñoom ba Omar ak ñenn saxaaba yi naan yenente bi sallallahu alayhi wasallam lu tax ñuy nangu di suufe ci kanamu ñii yenente bi sallallahu alayhi wasallam naan leen man de yàlla ma yónni topp leen lu kon loola ci boo ko doon xool ci li feeñ danga naan yéefar yi daal ñoom ñoo gañe waaye déedéet ndax même fukki at yooyu ñu toog ñoom yéefar yi ne nañ toog fukki at lu wér ngaan naa yi bu ñu xeex fukki at ya matul te ñoom ñoo ko romb du yenente bi sallallahu alayhi wasallam yenente bi lu mës a signé accord da koy respecté waaye comme dañ ne woon ku jógee Makka dem ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko delloo yenente bi respecté loolu ku jógee Médine dellu Makka moom waa Makka nañ ko téye ba ci ba ñuy signé pareeguñu sax Suhayl moom doomam fekk ña ngi ko jengoon ca Makka dafa tuub waa këram tëj ko mu fexe ba rëcc fekk yenente bi sallallahu alayhi wasallam ca Hudaybiya sànni boppam ci jullit ñi ne leen man dama tuub ñii dañ maa sonal nangam ak nangam Suhayl ne ko Suhayl Abu Jandal la ko di doomu Suhayl ibn Amr yenente bi sallallahu alayhi wasallam Suhayl ne man ak yow lii ñu dëppoo léegi ci kii lañ koy njëkk a àtte sama doom ji na delluwaat Makka nañ ko delloowaat mu naan leen ay yéen jullit ñi man maa ngi ñëw nii dama tuub ñëw ci yéen ngeen may bàyyi ñu may delloowaat ci yéefar yi yenente bi sallallahu alayhi wasallam naan Suhayl waaw te nga bàyyi kii rek ndax ñun pareeguñu li ñuy signé pareeguñu li ñuy bind sax woowagul mu ne ko bu fekkee kii delluwaatul Makka man ak yow dëppawuñ ci dara damay delluwaat ca yéefar yi noonu lañ koy jéngewaat yóbbu yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu delloo Madina am na kenn ku ñaan Abu Basir dafa jóge woon moom it Makka ci yéefar yi ngir tuub si bi mu ñëwee ba tuub ba Madina ba toog ba jàpp ne moo si nekk fekk yéefar yi topp nañ ngir jël si biñ ñeene yenente bi sallallahu alayhi wasallam Abu Basir mii lañ jël si yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu de lañ dëppoo woon Abu Basir àndal ak ñoom nga dem Abu Basir ànd ak ñoom ñu ko yóbbuwaat ñoom daal am na fu ñu wàcc ci yoon bi ci diggante Makka ak Madina di noppalu fi ñuy noppaloo noonu Abu Basir ne kenn ki ci ñoom ñaar yow day sa jaasi ji rafet na de dooma ko abal foo ko jëndee ak yooyu di waxtaan ak moom rocc jaasi bi bu ko roccee rek dóor waaj ba mu dee keneen ka daw dellu Madina ndax Madina gënoon a jege am na ñu naan sax ci nu mu tuddati Dul Xulayfa la loola xewee mu delluwaat Madina beneen yéefar la da yenente bi soo Abu Basir mag ñu boole lool rey na sama waaye te man la si naroon a teg Abu Basir xam na bu delluwaatee Madina yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu yéefar ñëwaatee dina ko delluwaat Makka ndax loolu la signé ñoom dafay respecté delluwul Madina moom mu dem ci booy côté Jidda yooyu noonu bi mu defee noonu képp ku jóge Makka rek tuub dootoo dem Madina da ngay dem ci Abu Basir
ci groupe am ba ngay dem. yematuñ ci loolu ñoom ñuy koj waa Quraysh ñuy koj Quraysh mooy yéefari buñ génnee ak seen commerce ya di dem Sham wala di dem feneen dañ leen di koj nangu seen alal ji rey ngeen sa mën a rey. ba yéefari ñoo mujj maar ci lool ne yente bi nañ maanaam lañ ci ñente ku ñëwati yow téye ko. maanaam ñoom ñoo mujj ne ku ñëwati léegi bàyyi ko Madina mais yente bi sallallahu alayhi wasallam mësta fecc kóllëre ga kadhalika fukki at ya ñu waxoon nañ ci arrêté xeex ñoom ñoo rompre ñoom yéefari ndax ñoom ñoo dal ci aw nit ñoo xam ne dañoo coalisé woon ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam yenente bi am droit ci protéger leen ca mag ca la xewoon ci diggante nu giir ba tuddati Xuzaa yenente bi sallallahu alayhi wasallam nag ne mbir am na te loolu moo waral fatxu Makka ndax Xudaybiya nee naa la ci atum juróom-benn la fatxu Makka atum juróom-ñett la maanaam 8e année ci gàddaay ñaari at lañ ci teg yéefari romb lañu si ñëwoon yenente bi ci la fatxe Makka ci la ñëwee nag dal seen kaw ca Makka. kon loolu nekkoon ay jàngat yu bare bari borom bi tabaraka wa taala ne yaghfira laka allahu bokk na ci xéewal yooyu nga xam ne loolu indaale na ko borom bi tabaraka wa taala jéggal la yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ma taqaddama min dambik la weesu woon ci say bàkkaar wa ma taaxara ak la sa mujj wa dalika wallahu a'lam bi sababi ma xasala bi sababihi min at-taa'ati al-kathira wa duxuli fi diini bi kathra mu ne loolu yàlla rek a xam waaye xëy na sabab ba mooy la ko waral ci topp yàlla ak jaamu ko gu bari gu juddoo ci loolu ak ñu bari dugg ci diini ji wa bima taxammala sallallahu alayhi wa sallam min tilka ash-shurut allati la yasbiru alayha illa ulul azmi min al-mursalin ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu dékku ci charte yéefar yi mu diisoon lool ci saxaaba yi diisoon lool ci moom waaye mu dékku ko nangu ko nete nee na lool kenn mënu ko woon a dékk dul ku bokk ci ulul azmi min ar-rusul wa hada min a'zami manaqibihi wa karamatihi sallallahu alayhi wa sallam an ghafara allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara te jéggal gi ko yàlla jéggal mbooleem la jiitu woon ci ay bàkkaaram ak la ñëwagul sax ci ay bàkkaar yu mu defagul bokk na ci ay jalooreem yi gën a màgg moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam charte yooyu metti woon na ba saxaaba yi bi leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sax watu leen ndax boo jógee ngir umra te mënoo yegg ca kaaba ga am lu la te yegg nga am ngànt dangay romp sa umra googi dangay watu dañuy tuddee taxallul dellu ba keroog ngay am pour mën a ñëw umra yéen tamit saxaaba yi ne watu leen dañuy dellu Makka dañuy dellu Madina saxaaba yi kenn yënguwul fa mu toog mel ni dégguñu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngir mer maanaam naka la ñuy jógee ba Madina ñun ñëpp yéene umra ñëw ba Makka ngi nii ñuy séen yéefar yi tere ñoo dugg waxatuñu ñuy tegal ay charte yu diis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mer lool ci naka lay digalee saxaaba yi nañu watu kenn topp mu duggaat fa ci xaymaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fa soxna sa di Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha wax ko li xew soxna si ne ko bu leen wax dara yow génnal ci seen kanam seen biir nga woo sa watkat bi mu wat la ba xam ñoom ni ñuy def yow mi nga xam ne yow yaa leen jiite boo taxallulee nga xam ne yow ñu xam ne léegi yow umraatoo ñoom ni ñuy def Yonent bi soom daal di def noonu génn woo watkatam bi bam ko watee ba ko saxaaba yi gisee muy watu la ñoom ñépp
raawi bi ne kenn ku nekk songu sa morom di wat sa morom ba nar koo rey ndax mer. kon diisoon na lool ci ñoom. mu ne wa yutimmu nicmatahu alayk bi iczaazi diinik wa nasrika ala acdaa'ik wa ittisaaci kalimatik. borom bi tabaraka wa taala mottali xéewalam ci sa kaw yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kawel sa diine ji ak dimbali la ci say noon, yaatal kàddug lislaam ci kaw suuf, wa yahdiyaka siraatan mustaqima tanaalu bihi saada al abadiya wal falaax assarmadiy. borom bi tabaraka wa taala jubal la ci li nga xam ne as-siraat muy yoon wi nga xam ne yoon wu jub xocc la, yoon woowu nga xam ne texe àddina ak àllaaxira ci soobu ci yoon woowu nga koy jëlee. wa yansuraka allahu nasran aziza ay qawiyan laa yatadacdac fihi lislaam bal yaxsul alintisaaru attaam wa qamcu alkaafirin wa dulluhum wa naqsuhum maca tawaffuri quwa almuslimin wa numuwihim wa numuwi amwaalihim. mooy borom bi tabaraka wa taala jox la ndam. wa yansuraka allah nasran azizan, ndam loo xam ne nag moom ndam lu rëy la, lu fës la, loo xam ne lislaam day mujj am doole ba faw. yéefar yi féete suuf te gannaaw comme ni mu ko waxee ñaaraat lañ ci teg fatxu Makka. mu ne borom bi tabaraka wa taala daal di tudd nag aathaar yi aju ci fatxu googi. thumma dakara aathaar hada alfath ala almuminin, maanaam jeexit yi mu def ci way gëm yi. mu ne huwa alladi anzala alsakinata fi qulubi almuminin liyazdaadu imanan maca imanihim. yuxbiru taala an minnatihi ala almuminin bi inzaali sakinata fi qulubihim. borom bi tabaraka wa taala di fàttali way gëm yi xéewalam yu mu def seen kaw, yu mu leen defal ci wàcce gi mu wàcce ak dal ci ñoom, ci ñu mën a déggu lu diis lool. ndax borom bi tabaraka wa taala bu leen defalul woon ak dal seen xol ya ñu mën a dégg lu diis loolu, njombel naam. waaye borom bi tabaraka wa taala wàcce lii di sakina, anzala sakinata fi qulubi almuminin, ci xoli way gëm yi, liyazdaadu imanan maa imanihim, ngir ñu dolli ku ngëm yàlla dolli ca ngëm yàlla ga ñu amoon. lii di dalil muy tegtal ci dalil adillati ahli sunna wal jamaa ci ziyaadatu al iman, anna al imana yaziidu wa yanqus. ngëm yàlla dafay yokk di wàññeek. lii dafa bokk ci adilla yooyu. wutet kuréel yi réel yi nga xam ne ñoom dañ ne ngëm du yokk du wàññeeku, al murjia. borom bi tabaraka wa taala fii wax ne li yazdaadu imanan maa imaani, ngir ñu dolli ku ngëm dolleek ngëm nga ñu yoroon. mu ne fa min nicmati llahi ala abdihi fi hadihi alxaal an yuthabbitahu wa yarbita ala qalbi. dafa bokk ci xéewali borom bi tabaraka wa taala nit ki bu tollee ci yenn situation yi, borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ko ak dal, sakina, dëgëral xolam. wa yunzil alayhi sakina li yaltaqiya hadihi almashaqat aw li yatalaqa hadihi almashaqat bi qalbin thabit wa nafsin mutmainna. ko defee mu mën a dékku lu diis loola ak xat-xat yooyu mu nekk ak mbir moom ak lu muy màgg-màgg mu mën koo dékku ci xol bu dal. yàlla wërsëgal ko ak dal. ndax am na situation yooyu toll bu la borom bi tabaraka wa taala defalul ak dal rek musiba gu rëy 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 ngay dugg. mu ne fa saxaabatu radiyallahu anhum lamma ma jara bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal mushrikin min tilka ash-shurut allati zahiruha
أنها غضاضة عليهم وحط من أقدارهم، وتلك لا تكاد تصبر عليها النفوس، فلما صبروا عليها ووطنوا أنفسهم لها ازدادوا بذلك إيمانا مع إيمانهم. saxaaba yi li xew keroog Xudaybiya bi mu xewee diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bokkaalekat yi ci charte yu diis yooyu nga xam ne nee na li ci feeñ mooy da leen di wàññi, da leen di suufeel, waaye ñu noot seen bakkan muñ, loolu jural leen nee na ak ndollite ci seen ngëm yàlla boole ngëm yàlla nga ñu amoon. borom bi tabaaraka wa taala ne walillahi junuudu samaawaati wal ard ay jamiicuha fi mulkihi wa taxta tadbiirihi wa qahrihi. moom borom bi tabaaraka wa taala soldaari asamaan ak suuf ci loxoom la nekk, moo ko moom. maanaam lii mu def nii moom borom bi tabaaraka wa taala moom la soob te xam na la tax mu def ko ak xarañte gu mag ga sa aju. bu ko neexoon doxalee ko neneen, ndax asamaan ak suuf la nekk sa biir lépp ci loxoom la nekk moom borom bi tabaaraka wa taala. falaa yadunnu almushrikuun anna allaha laa yansuru diinahu wa nabiyyahu. bokkaalekat yi bu ñu foog mu ne lii nii ñoom dañ ci jëlee ndam wala ndam la ci ñoom, wala yàlla du dimbali ab yenenteem ak way gëm yi, déedéet. waaye yenn saa li ñuy tuddee idaala dafay am ba yéefar yaakaar na ñoo ci nekk, fekk am na lu rëy luñ leen di waajalal, am na lu rëy luñ leen di waajalal. te borom bi tabaaraka wa taala ne li yudxila almuminina walmuminaat jannatin tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'aatihim. li yépp ngir borom bi tabaaraka wa taala dugal way gëm yi, góor ñi ci ñoom ak jigéen ñi, ci ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooyu, ñu sax fa dàkk, faral leen seeni ñaawteef. mu ne fa haada a'zamu ma yaxsulu lilmuminin an yaxsula lahum almarghuub almatlub bi duxuli aljannat wa yuzila anhum almaxduura bi takfiri sayyi'aat. mooy li gën a rëy te mooy képp kuy sonn la tax ngay sonn, borom bi tabaaraka wa taala dugal leen ci ay xéewalam, ay aljanaam, lépp loo xam ne luñ doon tiit lu ñuy ragal la, borom bi tabaaraka wa taala faral leen ko ci seeni ñaawteef ak bàkkaar. wa kaana daalika inda allahi fawzan azima. te looli ndam lu rëy la fa yàlla subhaanahu wa taala. mu ne wa yu'adhib almunaafiqiin walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat. waaye ci biir loolu mu mbugal ci ñi nga xam ne ñooy naafeq yi, góor ñi ci ñoom ak jigéen ñi, kadaalika bokkaalekat yi, góor ñi ak jigéen ñi ci ñoom ñi nga xam ne az-zaanniina billaahi zanna saw, ñay njortu ci yàlla njortu gu ñaaw. ndax naafeq yi ak yéefar yi bi li xewee dañoo yaakaaroon ne lislaam kay jeex na, jullit ñi gañe nañ leen. loolu mooy njortu gu ñaaw guñ njort ci yàlla subhaanahu wa taala, fekk du demee noonu. al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne wa amma almunaafiquuna walmunaafiqaat walmushrikuuna walmushrikaat fa inna allaha yu'adhibuhum bidhalik wa yurihim ma yasuuhum haythu kaana maqsuuduhum khudlaan almuslimin wa dhannuu billahi dhanna as-saw annahu la yansuru diinahu wa la yu'li kalimatahu wa anna ahla al-baatil satakunu lahum ad-daa'ira ala ahli al-haqq
fa adaara allahu alayhim dannahum wa kaanat daairatu sawi alayhim fi dunya. te naafiq yi ci jamono ju nekk noonu la ñuy mel. bu ñu gisee ne waa lislaam wala lislaam dañ ko xaw a jekku dañuy kontaan, jàpp ne maanaam naan ñaw, ndax ay naafiq la gëmuñu. kadalika yéefar yi. waaye loola du yàgg, borom bi tabaraka wa taala da leen di mbugal ci loolu. maanaam mbugal ma leen di xaar fii ci àddina sax balaa àllaaxira du yàgg dara. comme ni ma leen ko waxee, yàggul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw def fatxu Makka, mu nekkoon ubbite gu rëy ci lislaam. kadalika xam ngeen ne naafiqiya ca Madina, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na leen foofu, xoroxal leen, moo xam waa bani Qurayza la wala bani Nadir, yóbbu leen ba Xaybar, ñu génn ba Xaybar, génn Madina. kadalika waa Makka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi na Makka, ñoom mbokkaalekat yi, seen kilifa ya ak seen njiit ya ñu wammat leen ba indi ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu naan leen waaw lu ngeen jot ne noonu laa leen di def. ñu naan ko axun karim wabnu axin karim, koy ku tedd nga, di doomu ku tedd. mu ne leen idhabu antum tulaqa, dem leen, yeewi naa leen, jéggal naa leen. loolu di ndam. te ñoom jortuñu woon loolu, jortu woon nañ lislaam moom jeex na. loolu mooy wan na saw gii, muy njort gu ñaaw gii ñu njortoon ci borom bi tabaraka wa taala. waaye borom bi ne alayhim daairatu saw, njort gu ñaaw googu seen kaw lay dellu. loolu mooy daaira, lay dellu, lay këppu. wa ghadiba allahu alayhim, yàlla subhanahu wa taala mere leen, wa la'anahum, rëbb leen, génn leen ci ak yërmandeem. wa a'adda lahum jahannam, waajalal leen li nga xam ne mooy sawras jahannam. wa saa'at masira, te ak mujj gënu koo ñaaw muy jahannam. walillahi junuudu samawati wal ard, borom bi tabaraka wa taala mooy ki moom mboolem soldaari asamaan ak suuf. wa kaana allahu azizan xakima, te moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom kattan, di borom ak xereñte gu mat sëkk. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna arsalnaaka, man day man maa la yónni, shaahidan nga di ab seede, wa mubashiran ngay bégalaate, wa nadiran ngay xuppe képp ku topp yàlla subhanahu wa taala gëm ko nga bégal ko li nga xam ne mooy aljana. waaye ngay xuppe képp ku mooy yàlla subhanahu wa taala weddi ko nga xupp ko lii di sawara. nee na loola li ko waral li tuminu billah, yéen ngeen gëm yàlla subhanahu wa taala wa rasuli akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, wa tuazziruhu, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen dimbali ko, maanaam dooleel ko. wa tuwaqqiruhu, ngeen respecté ko. wa tusabbihuhu, ngeen di sàbbal yàlla subhanahu wa taala bukratan wa asilan, guddeeg maanaam boo xëyeeg boo gontoo, subaak ngoon. ci laaya ji comme ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah dakara allah fi hadihi al-aaya al-haqq al-mushtarak bayna allah wa bayna rasulihi, ak boo xam ne yàllaa ko bi yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko bokk, te mooy gëm gi ñu leen war a gëm. moo tax mu ne li tu'minu billahi wa rasulihi, dañoo war a gëm yàlla subhanahu wa taala, gëm ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. wa huwa al-iman bihima wal muxtas bi rasul, waaye mu tudd fi ak boo xam ne moom yenente moo ko jagoo. wa huwa at-ta'ziru wa at-tawqir, te mooy dooleel ko, dimbali ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye respecté ko. loolu àq la bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci nun. wal muxtas billah, ak àq boo xam ne yàllaa ko jagoo. wa huwa tasbiixu lahu,
wa taqdiisu bi salaatin aw gayriha te mooy di ko sàbbaal moom borom bi tabaraka wa taala di ko sellal ci julli ak mboolem jaamu yàlla yi ñu koy defal moom borom bi tabaraka wa taala moo tax ci laaya ji boo ne li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu damir ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu wa tuwaqqiruhu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu wa tusabbihuhu ci yàlla lay dellu da ko boole ci laaya ji waaye daf ci am àq boo xam ne yàlla kum Yonenteem sallallahu alayhi wa sallam lañ koy defal te mooy gëm gi ñu leen di gëm am ci lool Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy defal te mooy dimbali ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam respecté ko encore am ci moom ak wekk mooy at tawqiir am ci loo xam ne yàlla subhanahu wa taala ko moom te mooy tasbiix sàbbaal gi ñu koy sàbbaal suba ngoon bukratan wa asila وفق الله الجميع لما يحب ويرضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين